auzu billahi mina saytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen ñi nga xam ne yéen ñu baaxoo topp ci seen YouTube Atu Xam-Xam ci weeru koor bi ci seen émission bi ñu tuddee Mujibaatu Ramadan, ñu dellu si waat ak yéen ci fukkeelu fan beeg benn li nga indi li nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñoo am gàntu woor weeru koor, maanaa ñi nga xam ne ñoom la weeru koor wàcc, ñoom la woor weeru koor wàcc, ñu man cee lim ñeent. ki ci njëkk muy màggat mi nga xam ne dañ ko wax al-ajuz, muy ki màggat ba màggat lool xam ne mënatut a woor, ku boobaa woor da ko wàcc. ñaareel bi mooy jigéen ji nga xam ne dafa wannu lor. ñetteel bi jigéen ji nga xam ne day nàmpal. ñeenteel bi nag mooy ki nga xam ne dafa wasin ci biir weeru koor wala leneen ngàntul jigéen dab ko, muy liñ naan régal. ñooñu ñoo am ñeent ñooñu ñoo am ngàntu woor weeru koor, waaye nekkul ne dañuy bàyyi koor gi rek ca dara du leen ci fekk. amaa nag yeneen li nga xam ne dina dox seen digganteeg weeru koor yi nuñ koy doxalee, bu ngeen ñu toppee ci seen site Atu Xam-Xam suba incha allah dinañ ci def ay leeral. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.